ci sant yàlla mooy teraanga yi la yàlla defal nga askanewaat ko yàlla loolu mooy sant yàlla dëggantaan su dee xam-xam la su dee xel la su dee alal la bu dee kàttan la bu mu ci mën a doon nga jiiñ ko yàlla bul ne diw la nee na delloo gi nga delloo yàlla loolu mooy ak cant nee na bu dee am amit nga defaat ko fa yàlla bëgg loolu mooy sant yàlla ci sa alal waaye nit bu amee alal mooy ca yàlla naan alhamdulillah yàlla fàttewuma donte baat la bu ëpp a wax yàlla fàttewuma kenn du ko wax waaye sant goo yàlla parce que sant yàlla gi mooy nga def ko fi neex yàlla nee na mooy buur bi nga xam ne kenn la amul ndend nee na amul mbokk nee na amul doom nee na amul luñ koy niraleel luñ la melal ci yàlla rek nee na ëpp na ko nee na yàlla du lu nuy melal nee na melal kër yëpp lottu nañu ci xam dëgg-dëggi meloom ya nee na xaatir kër yëpp lottu nañu ci mën a daj dëgg-dëggi mbir ma nee na bu yàggee sax nu xaw a nuru dof nee na mooy ki njëkk te amul fu mu tàmbale loolu rek mën naa dofloo nit nee na mooy ku mujj te amul fu mu yem waaw nee na yooyu nag nee na jaam bi daf ko war a wéttalikoo buur bi subhanahu wa taala di ko wéetal ca kennam ga ci jaamu gi ak ci wax yi ak ci pas-pasu xolam nee na ñu ngi sant yàlla bu baax ci bim nu mayee nu gëm yàlla du ko mu neex gëm yàlla de nit am at yi nga am kàttan gi nga am xel mi nga am te mënul fexe ba gëm yàlla ndax du ay pexe xéewalu yàlla la mu jël leeram dugal ko ci xolu jàmm bu ko soob jàmm bi gëm ko nee na mu santaan ñu jógee ci loolu ñëw dugg ci lislaam te lislaam mooy jëfe li nga gëm di ñangu joxe farata yi di woor di aj mag di joxe azak di jëfe santaane yi di bàyyi tere yi loolooy lislaam ku nekkul ci loolu nekkoo ci lislaam bu dee yi yàlla santaane julli di def ko muy farata yi yow jombale nga ko sa bopp wala dépassé nga ko wala jàpp nga ne am nga maqaamu bu tax dootoo jaamu yàlla génn nga ci lislaam yow bokkatuloo ci way gëm yi nag yàlla xam nee na mu xettali waat ñu itam boole ni ci beneen étape ñu bokk ci way ihsaan yi mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal seenu jaamu yàlla lan mooy rafetal jaamu yàlla mooy wéetal yàlla ci jaamu gi doo ko raxal dara ci moomeelam ci ay jëfam ci kattanam bu ko askane kudul moom yàlla dong nga fi nekk lu sotti moom la soob mooy feebaral mooy wéral mooy rey mooy dekkal mooy joxe wërsëg yi mooy xañe waaw mooy dugal nit ñi ajana moo leen di dugal safaanu aljanna itam nit ñi ay lantinoor lañ ci li yàlla di jëf nee na pas-pas boobu foog nit ki am ko nee na ginnaaw bi ñu ndokkalee julli di ci feet gu mag gi nga xam ne moom la ñu tuddee iidul kabir waaye nag lil muslimin waaw nee na bii korite feet gu rëy la wooral yàlla fanweeri fan mu dajale ñu di ñu décorer waaye nee na feetu tabaski moo ëpp doole feetu korite waaw moo ëpp doole feetu korite ci ñi ommatu jëm ci yàlla mooy ñi nangul yàlla balaa ngay tër sa xar di ko rendi xoolal ndax yi la yàlla sant foo ci toll li la yàlla sant ndax yaa ngi koy jëfe li la yàlla sant yépp nga teggi ko teg nele waaw yow booy rendi xar mi foo koy teg yàlla la ko sant déedéet parce que yàlla lim la sant nga lànk ko lu tax nga nangu rendi xar mi kon sa bakkan bee la rendiloo xar mi da nga bëgg yàpp mais du jëfe ndigalu yàlla bare ne koo xam ne li koy booleeg yàlla bésu tabaski la mbaa korite loolu la séq ak yàlla ñaari rakkaam yii dem rendib gàttam lekk aw yàppam pare waat na ci santaane yàlla ba déwén boobu jaam lu ko yàlla di doye kooku iblis sax soxlawu ko daanaka kooku boppam lay jaam moo tax nee na feet gi ñi ko moom mooy ñi nangul yàlla ku nangulul yàlla da nga cee wàlli si rek waaye bokkoo ci de ndax bu dee sant yàlla wala jëfe li la yàlla sant moo tax nga di ko def bare na lu mu la sant nga rejeté ko boo nangoo bii sa parce que da nga am intérêt ci biir bés bi moo tax nga di ko def moo tax nee na ab jullit du bisu korite wala tabaski lañ koy xam waaye sóobu ci santaane buur bi ak bàyyi tere mi ci lañ koy xam nee na ñun nag bu ñu tiimee sunu tabaski yi di rendi daf ñuy fàttali daf ñuy delloo ca tabaski maam Ibrahima alayhi salaam te boo ko wékkul foofu rek mu tuuti nag
waaw natadakkaru bi dabxina udxiyata alxalil ibrahima alayhi salaam nee na sunu tabaski mii nuy rendi daf nuy fàttalil keroog bi maam ibrahima tëree xaram di ko rendil yàlla muy bés bu sell di bés bu set ndax bés la bu ibrahima dàq lépp lu dul yàlla mu écrasé ko te yombul woon ci jamono bi mu nekkoon di dund problème bi ñu amoon mooy dañ jàpp ne yàlla mënul régler affaire bi ñoom fi ñu tolloon ci jamono jàpp ñu woon ne yàlla mooy régler problème bi kenn ku nekk wut sa yàllaay bopp ak say pexe maam ibrahima alayhi salaam ne coppet ci loolu génn ca ne moom yàlla la gëm waaw inni daahibun ila rabbi sa yahdin maa ngi wëri yàlla waaw parce que lii may yëg jàpp naa ne daal nit ëpp na lii daal waaw di jaamu ay xërëm di jaamu ay bant boo amee soxla ñëw sukk ci xërëm bi ñaan boo nekkee ci njàqare ñëw sukk ci xërëm bi ñaan booy tukki bala ngaa génn ñëw tàggu ko soo tukki jee ba ñëw boo ñëwee yëgal ko looy dugg mu yëg looy génn mu yëg mu ne moom daal yëg ne amul satisfaction ci lii xolam nangoogul lii pour mu nekk yàlla du ko déeyati soxla inni daahibun ila rabbi sayahdin maa ngi wuti yàlla amaan na dina ma gindi sunu borom nee na ma ubbil ko malakutu samawati wal ard waaw rido yi dox sama digganteeg moom yëpp ma dindi ko nee na ibrahima jàkkaarloog mbir ma dëggantaan waaw moo tax sunu borom ne roy leen tawxiitam parce que sell na de gëmul ku dul yàlla alal feesul bëtam doom feetul bëtam jabar soxna feetul bëtam amul ci àddina lu fees bëtam looloo waral mu tëraloon doomam jox ko yàlla addiya tëral doomam jox yàlla addiya nga xam ngeen ne géntu yonent dëgg la waxyu la dafa tëdd nelaw ñu déey ko ne ko yaa ne woon boo amee doom bu góor jox ko yàlla addiya ndax moo la gën a lépp doom bu góor a ngi nii mu xëy jël doom ji yóbbu mun a tëral rek jël paaka bi teg ne moo ko waxoon te da koy def benn baat dong la laaj doom ji sama gént gi loo ci xam ndax dama gént yàlla ne ma naa la ren doom ji na ko bàyyi defal li la yàlla sant au lieu mu ne ko defal li nga gént defal li la yàlla sant moo lay wane Ismaïla am na niveau mu jël paakaam tëral doomam teg di rendi sunu borom ne Jibril waxal Ibrahim doy na soxlaw ma mu rendi doomam Jibril jëlee xar ca aljanna ñëw na pëkk Ibrahima siggil sa borom nee na bëggul nga rendi sa doom parce que dëggal nga sa jëf ba pare xat sadaqta ru'ya waaw jëlal xar mii nga wecc ka sa doom nga defal ko hadiya ñu jël xar ma rendi ko nee na xar moomu la ñuy donnante ba fii nu toll loolu li nga ciy gisee mooy kon feet gi feetu ngëm la feetu dellu ci yàlla la feetu jël li gën a rëy ci yow joxaat ko yàlla moo tax bés bi yëpp loo ci gis allahu akbar allahu akbar allahu akbar da ngay dégg dañ naan la sax boo départ sa kër ba ci jullikaay bi baat boobu ngay répété allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila soo toogee moom ngay wax ba imam ñëw lu tax parce que bés bi tey yi muy firndeel mooy dara rëyul yàlla dong rëy du doom du alal du sañse bi du dara allahu akbar lu nu fi jëmmal yàlla dong fi rëy loo fi jëmmal lu néew la kon yow boo déggee bés bi du la delloo lu dul boo paree nga defaraat sa pas-pas nag yëg ne waaw lii ma doon wax tey wax naa ko sama làmmiñ de nan laay def ba mu dëggu ci man mooy ma jëfe ko parce que wax na yàlla dong rëy nag baax na mais bu jëf jotee ñu xam ko parce que bu dee bu yàlla soxlaa sa bakkan soxla nga xañ yàlla waaw boo ne allahu akbar yàlla du ko nangu yeneen li baax mooy nga nangul yàlla loolu la ñuy tuddee ni kii aji gëm la al imaanu laysa bi taxalli wala bi tamanni bal ma waqara fi lqalbi wa sadaqahu al amal nee na ngëm du lu ñuy wax ci ay làmmeñ rek ak di ko màndarga woo di ko takkaayoo kurus yu rafet yére yu rafet baxana mu rafet sikkim bu gudd tubay ju gàtt nee na ngëm gi newul foofu de nee na ngëm jëf la mooy leer gi ne ci xol mi te cër yi di ko jëfe ci biti bu jëfee ñépp xam ni kii jullit piire ngi nii di dox waaw te léegi nag looloo jafe mooy jëflanteeg nit yëg ni kii mooy jëflanteeg yàlla dong la seet ci jëflante gi ak a jafe lu borom nee na da ngeen a foog ne da ngeen naan gëm naa yàlla rek te duma leen teg ay natt ba ngeen xam seen bopp ndax gëm nga wala déet nattu ya léeg-léeg mu ñëw di alal ju sànku waaw
léeg-léeg mu ñëw di bakkan bu dem waaw léeg-léeg mu ñëw di feebar léeg-léeg mu ñëw di crise nga jiiñ ko nit yow boo feebaree ne diw la boo deelee ne diw la sa liggéey bu yàqoo nga ne diw la bu la nit xoolee bu di xonq sax nga ne ci man la nekk kan ngay gëm yàlla waaw yooyu ay caaxaan la rek yàlla dong nga fi nekk amul mbindéef mu mën a lor mbindéef lu dul ci coobare sunu borom léegi yow boo ko delloowul ci yàlla da ngay perte mooy di nga loru ba pare doo am payug yàlla te li yàlla namm doo ngay am nag su ko defee nee na natt yooyu di ñëw di dal sa kaw moo xam ci sa alal la jaar wala mu jaar ci sa njaboot wala mu jaar ci sa jëmmi bopp yow moo xam ci feebar la dikkee wala nu mu dikkee nee na bu ko jiiñ nit jiiñ ko yàlla boo ko jiiñee nit di nga perte te doo am yàlla te du la tere loolu dal sa kaw def ko yàlla li ñuy wax ne moom la dof bi waxoon nit ñi ko tuddee dof mais mën na bañ a nekk dof papaam a génn àddina nit ñi ci seenu gëmadi yàlla ñu ne lii du deewug neen ku nekk ñu tam ko ci comme moom dañ jàpp ne dafa dof boole wuñ ko ci dara bi mu toogee lu yàgg suuluñu mu ñëw laajte lu xew ñu ne ko dañuy gëstu ba xam dee gi lan la mu xool ko ne leen man de wóoluwuma ci yàlla waaw mu ne moom bàyyam bii deem gii moom wóoluwu ci yàlla waaw booba la ñu waroon a changer seen place yi jox dof bi nit ki jël place dof bi te loolu mooy dëkk waaw su ko defee nee na leneen li ci des mooy mi ngi nuy dénk nu ragal yàlla ci jëf yi suñu mbokk journaliste yi ñu bàyyi xel bu baax ci métier mi nu yore Serigne Cheikh moo ne métier journaliste bu jaaree yoon métier malaaka la nee na métier journaliste bu jaaree yoon métier malaaka la xam nga loo ciy déggee bu jaarul yoon métier iblis la bu jaarul yoon métier seytaane la te léegi li ci jaar yoon barewul de li ñuy xëy di bind di ko sos di ko teg ci ay deru nit te léegi-léegi dara du ne ci ginnaaw lu dul alal ku dugg bàmmeel xam ne dara jaru te man wax naa ne ñi gën a ñàkk démocratie ci kaw suuf mooy journaliste yi gis nga politicien ak sëriñ ci réew mi ñoom rek nga sañ a taxaw critiquer lu leen neex te dara du la ci fekk mais ab journaliste kenn ñeme politicien sañ ngaa taxaw fii ne politiciens yi duñu dara politicien fenkat la politicien workat la politicien amul ngor amul kóllëre ñoom ñu accepté ko nga ne sëriñ si dañuy naxaate rek jubuñu léegi moom ku nekk sa bopp nga fi nekkal kenn nekkalu fi kenn mais dara du la ci fekk mais boo nee journaliste yi ay fenkat lañu bu subaa dootoo ko dolli ñoom dañ naan la ñun kenn du ñu jàngal suñu métier dañ naan la ñun kenn du ñu jàngal suñu c'est-à-dire ñoom kenn du leen corriger waaye ñoom ñuy corriger nit ñi ñoom yow dëkk ci deru nit ñi te kenn du wax ci sa der ku leen teg benn baat bu subaa bu ñu xëyee ñoom ñëppay complot sa kaw waaw te ñoom heure bu ñu xëyee ñi ngi ci deru nit ñi di yàq rek ñi ngi ci télé yi ñi ngi ci rajo yi ñi ngi ci journal yi loolu nag ku dul xalaat sa bàmmeel yaa koy def et encore ñuy bañ di wor nit ñi mooy lan mooy bu dee yow da ngay business ci sa xalimba maanaam dañ lay fay ngay bind xamalal nit ñi ne yow dañ lay fay ngay bind te ñu bare ci ñoom dañ leen di fay ñuy bind du ñëpp mais ñu bare ci ñoom dañuy dem di signer ay convention yoo xam ne man mi bëgg sama gëdd ci yéeg nga di ma defal ay articles yoo xam ne daf may favoriser bu baax a baax loolu fen la bu defee lu bon nga nëbb ko bu defee lu baax nga yëkkati ca kaw di duufal nit ñi di consommer te fekk li ñuy consommer dara du ci dëgg waaye bis boo wéetee sa bàmmeel xam ne lépp dëgg la da nga xam ne dërëm boobu dara jaru ko man damay wax ne bàmmeel sax léegi dafa sori est-ce que bàmmeel yeggati nañu fa mais ku xam àddina bi léegi feebar yi ni mu gaawee crise yi ni mu gaawee AVC yi ni mu gaawee ak feebar yu kenn xamul ni mu gaawee c'est-à-dire nit ngay jékki saay rek mu rës mel ni nekkatul nit su boobaa loo mosoon a tappale ba am ko ci alal mbaa nga juum ko ba def ci safaan booba da nga ko réccu te deewaguloo dara dootu la ci saf ndax da nga yëg ne alal ji jaru ko woon su ko defee nañ ci góorgóorlu bu baax ñu xam ne métier moomu joxe xibaar
bokkul ak sëgg ci ay deru nit di yàq. bul nangu kenn di la binduloo di la fay ci nit bul nangu kenn di la binduloo lu amul bul nangu kenn di la nëbbal di la nëbbuloo loo xam ne lu am la te askan wi war ko xam am xàqu xam ko. bi ci des mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi jëm ca élection yi di xëccoo ji benn yóbbante dong laa leen di jox mooy góor jigéen yi na ngeen fexe ba bu ngeen demee ca assemblée ba am na benn loi bu fa nekk boo xam ne dafa modifier article 319 bi ñu doon wax ne dafa condamné acte contre nature bi condamné góor jigéen ngi leen di fàttali ne leen loi booba ma nga fa loi booba nag ñun lu ñu yitteel la pour ñu voter ko ndax mu freiner agenda LGBT bi nga xam ne waxuma Sénégal mais agenda mondial la loolu nëbbootul ñoom dañ lay wax ne góor jigéen ñi ñi ngi koy imposer président yëpp mais loolu kay leer na kon agenda bi lu am la te ñëpp a ngi koy jéem waaw léegi loo xam ne lu am la te ñi ngi koy imposer ñëpp ba di ko imposer footballeur yi yow nga ne doo préparer benn ñàkk boo def ci sa réew mi pour loolu dañ bàyyi caaxaan yi. man li ci président wax doyuma mooy fii ak maa ngi fi du am lan moo tax defu ko ci wàllu terrorisme Sénégal amul terroriste kenn musu fi taal bomb waaye le fait que ñu ngi koy yëg mi ngi nekk menace ci réew yi nu jege mais dañu modifier suñu code pénal bi fexe ba def ci loi yoo xam ne képp ku yëngu ci wàllu woowu mbaa nu dégg la ci mbaa ñu taxal la ci boo moytuwul yow dootoo gisati jant ba àddina tukki waaw lan moo tax ñu préparer loi yooyu mënul préparer armée rek mu wax ne fii ak maa ngi fi du ñu fi dugg mais bu ñëwee ci góor jigéen ñu bàyyi mu sedd ne fii ak maa ngi fi loolu amul noonu kenn du ko yoree am réew dañuy defar ay ñàkk yoo xam ne agenda bii di bëgg di ñëw te dugg na sax ba pare loolu moom ñu xamul la koy wax dugg na bu yàgg mais dañ ko war a freiner te loi boobu bokk na ci li ko war a def malheureusement député yam fa fekkoon wala boog bureau assemblée ba fa nekkoon ñoom ñu bloqué ko ci seen bureau lànk na duñ ko jox député yi pour ñu voté ko mais loolu lu garaaw la yow bu la neexee bul ko voté mais yóbbu ko plénière ñu xool député ya fa nekk ba xam dinañ ko voté wala duñ ko voté donte Moustapha Niasse arrêté ne ma ne ko yow fi nga arrêté baaxul de bàyyi na waaye li mu bàyyee mooy bi ñuy xeex ngóor jigéen loi bi ñu bëggoon mu tere ko Moustapha Niasse ko bloqué ci bureau loolu na ko yóbbaale bàmmeel loolu yowmal xiyam par force day bokk ci dossier yi muy lay ci kanamu yàlla mooy lan moo taxoon nga bloqué dossier bi yow en tant que président assemblée nationale te yow nga xamoon ne yow benn député nga benn vote nga ci am demal jox ko gaañi buñ ko rejeté ñu xam ne assemblée bee ko rejeté mais yow amoo droit di ko bloqué moo tax retraitam bii mu dem retraite bu ñaaw la njël beneen bu rafetoo nit ñaawal na mujjam li ñu xam ci moom mooy bi ñuy xeex ngóor jigéen loi ba nu yóbbu moo ko bloqué moom ak ña mu bokkal bureau assemblée ba ma ñaan ñii di dem bu ñu demee nañu ko fëggaat ba mu set ñu tegaat ko ca plénière ba ñu voté ko su ko député yi rejeté ñu xam ne député yi ñoo ko rejeté waaye agenda LGBT dafa war a arrêté ci Sénégal te mi ngi dox mi ngi avancé ñi xam-xam nañ ko ñi ko xamul nag jégal nañu leen ko su ko defee loolu ñu ngi leen koy yóbbante encore nañu ci leeral seeni position ba lañ leen a tànn képp koo ciy tànn na leen leer ne kii bu demee dana ko porté bu ko dul porté du ma la jox sama carte ndax kuy dooleel góor jigéen kenn waru laa jox carte nee na bi ci des nag mooy ñu fexe ba def ko ci jàmm élection xeet wi ñoo ko moom ay tànn rek la dañuy tànnal nit ñi ki ñu yaakaar ne moom la ñu wóolu pour mu yor leen loolu jarul bakkan jarul alal ju tuuru jarul dara war na mën a nekk ci jàmm ak ci salaam su ñu demee ñu xool kan la askan wi